mbaam sëf ak buur bi. màggalu feetu Pâques mu ngi doon waaj. amoon na mbooloo mu bare ca Yerusalem. Yeesu yegsi ca tund Olivier tiim dëkk bi. mu yónni ñaar ci ay taalibeem ngir ñu jëlali ko mbaam sëf. taalibeem yi indil ko mbaam sëf teg seeni mbalaan ci kaw. Yeesu toog ci kaw. di matal kàddub Yàlla ci biibal bi. Yerusalem sa buur yegsi na toog ci mbaam sëf. Yeesu mu ngi doon dem Yerusalem toog ci mbaam sëf. nit ñu bare topp ko ndaxte gisoon nañu ay kéemaan. ngir màggal ko ñu teg ci yoon wi seeni mbalaan ak ay cari garab. mbooloo mi di tàccu Yeesu musalkat Yàlla dige woon. ñëpp di yuuxu naan Osana na barkel kii ñëw ci turu borom bi, na barkel buur Israël. ñëpp di ko topp. njiitu diine yi mer ci loolu. Yeesu waxal mbooloo mi ñu noppi. waaye Yeesu tontu leen. bu ñu noppee doj yi xaacu